asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom-ñett ci weeru kori ci atum junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru mee ci atum ñaari junne ak nit ak benn. fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci limi fàtt yi lim bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub dibéer bi li ñu ciy tere ci rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro yu siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayil asqaam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na irhamu turhamu waxfiru yughfar lakum. na ngeen di yërëme kon dees na leen yërëm, na ngeen di jéggale kon dees na leen jéggal. xaddis bi Ahmad moo ko génnee ak Buxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak benn, takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak benn, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal fanweeri simili ak benn, gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.